اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu ngi sant borom subhanahu wa taala mi ñu wërsëgal ñu dellusiwaat ci beneen jotaay yi ñu jagleel jàng fiqh ci programme bi di yeete ba léegi ñu ngi wëy ci faram-fàcce li nga xam ne mooy farataay njàpp. jotaay bi weesu gis nañ farata bi nga xam ne mooy ñeenteelu farata bi te mooy masa bopp. wax nañ li ci aju lan la nit ki di def ba farata gi mat. juróomeelu farata bi mooy raxas sa ñaari tànk bu dugalaale dojoor yi. raxas sa ñaari tànk bu dugalaale dojoor yi. kon tànk dañ koy raxas waaye duñ ko masaa. kon nit ki bu fekkee ne daa ñëw ci njàpp egsi si tànk mi daal di masaa tànk mi noonu rek njàppam wéru baaxul. moo tax bopp masaa lañ ci waxoon waaye tànk raxas lañ ci wax. kon faw ndox mi tooyal cër bi yépp muy cëru tànk bi nga xam ne day dalee ci catu baaraam yi ba dugalaale dojoor bi. kon mooy juróomeelu farata bi. li ñu waxoon ci loxo lañu wax ci tànk ngir farata bi mat faaw nga dugalaale dojoor yi. dojoor buñ ko waxee mooy ñaari yax yi nga xam ne ñoo génn ci tànk bi. benn yax bi génnee ndeyjoor beneen bi génnee càmmoñ ci ñaari tànk yépp. loolu mooy dojoor. ci gën a leeral mooy fi nga xam ne yenn ci jigéen ñi dañ fay takk am na takkaay yuñ fay takk. am na genre njare yi nga xam ne moom la ñuy takk foofu nga xam ne moom lay tegee ñaari yax yooyu benn bi génnee ndeyjoor benn bi génnee càmmoñ loolu mooy dojoor. kon nit ki buy raxas tànk it faaw mu raxas bu dugalaale dojoor bi ngir farata bi mag. kon loolu mooy juróomeelu farata bi. juróom-benneelu farata bi moom mooy nit ki gaaw lu ñu tuddee al fawru na gaaw. bu ñu waxee gaaw nag liñ ci jubluwuñ ci nit ki paraxee njàpp bi ba du matal farata yi déedéet. liñ ci jublu mooy mu bañ a yéexee raxas benn cër ba cër ba ko jiitu woon wow. mu bañ a yéexee raxas benn cër ba cër ba ko jiitu woon wow ci lu dul ngànt. ci misaal nit ki buy jàpp sëlmu ba pare toog foofu di waxtaan wala di def yeneen ba kanam gi wow mu commencé daal di raxas loxo yi njàpp loolu du wér du baax. njàpp loolu wérut borom su si jullee du mën a am julli ndax njàpp lu wérut. kon loolu lañ jublu ci gaaw mooy daal kiy jàpp aji jàpp ji bañ a yéexee raxas benn cër ba cër ba ko jiitu woon wow ci lu dul ngànt. liñ jublu ci lu dul ngànt nag mooy koo xam ne ci misaal ba muy raxas ay loxoom loxo yi dafa am lu ci takk loo xam ne day teree egg ndox mi ci der bi. nga xam ne doon jàpp loxoom takk ban wala mu takk diw goo xam ne dafa niin torop wala mu takk leneen loo xam ne daal leer na ko ne lii moom day teree àgg ndox mi ci der bi. mu nekk di xoos loolu ak di ko fomp jamono ji muy raxas ay loxoom di ko xoos di ko fomp avant mu ciy pare fekk na kanamam wow na bu mu sëlmoo ba loolu deñee nag mu daal di raxas ay loxoom kooku njàppam wér na ndax loolu mu nekkoon di xoos ci njàpp li la bokk. ndax su deñutoon bu raxasee ay loxoom ndox mi du àgg ci der bi te boobaa njàpp lu du wér. kon liñ jublu ci gaaw mooy koo xam ne daal ba mu raxasee benn cëram toog na ci lu dul ngànt nekk ci leneen nekk ci ay yeneen mbiri boppam ba cër ba jiitu woon wow bu boobaa moom njàppam du wér. waaye ngànt nu mel ni di dindi loo xam ne day tere tax ndox mi du àgg ci der bi wala koo xam ne daal sëlmu di dékkaat masalan ci robinet bi ndox mi daa yéex ba mu sëlmoo di dékkaat loxoom pour mën a raxas ay loxoom avant loxoom di fees kanam gi wow kooku it dara nekku si ndax loolu ngànt la. kon daal loolu lañ jublu si gaaw mooy juróom-ñaareelu farata bi mooy juróom-benneelu farata bi. kon nit suy jàpp na fexe daal bu raxasee benn cër bu mu fa nekk di def leneen ba loolu wow muy soog a raxas beneen cër ci lu dul ngànt. kon loolu al faw.
juróom-ñaareelu farata bi te mooy bi mujj mooy ak dalk mooy bomb lu ñu jublu si bomb nag jubluwuñ ci nit ki jël loxoom wala mu jël njàmpe wala mu jël leneen di bombu yaram bi bay gaañ boppam déedéet li ñu ci jublu rek mooy ne loxoom na jaar si kaw cër bi ànd ak ndox mi boo asee ndox sa loxo di sëlmu ci misaal bul jël ndox mi rek sotti ko sa bopp bi wala sotti ko sa kanam gi mu daal di rogalaat déedéet loolu njàpp li du mat boo asee ndox ci sa loxo di sëlmu faaw nga jaare la sa loxo si xar kanam bi nga xam ne mooy cëru njàpp li naka noonu booy raxas sa loxo boo asee faaw nga jaare la sa loxo ci kaw cëru njàpp li loolu lañ tuddee ak dalk jubluwuñ ci rek nga bomb sa yaram bi ba xaw a gaañu wala nga koy bomb boo xam ne bu métti la na nga jël sa loxo daal bu ànd ak ndox nga jaare la ko si cëru njàpp li ba mu mat comme sooy massa ni ngay asee ndox jaare la ko ci sa bopp bi massa ko naka noonu booy sëlmu ni ngay jëlee ndox mi jaare la ko sa xar kanam bi booy raxas sa tànk yi ni ngay jëlee ndox mi boole kook sa loxo di ko jaare la ci cëru njàpp bi loolu lañ jublu ci ak dalk kon doo taxaw rek ci robinet bi daal di sotti ndox mi sa kanam gi te doo si jaarale sa loxo di ko wis sa kanam gi noonu wala dékk sa loxo rek pour naan maa ngi raxas sama loxo wala dékk sa tànk robinet bi di tuuru déedéet njàpp duñ ko defee noonu faaw nga jaarale sa loxo bi ci kaw njàpp li yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la doon jàppee kon loolu mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ne mooy farataay njàpp ci ak faram fàcce gu xaw a tënku ñu jaaraat ci ak mëmbësën bi si njëkk mooy yéene ku jàpp te yéene wu amul njàpp ñaareel bi mooy sëlmu wax nañ fi muy tàmbalee ci nopp ba ci nopp ci yaatuwaay ci cetu karaw gi fi karaw gi saxee ba ci ron sikkim bi ci guddaay ñetteelu farata bi mooy raxas sa ñaari loxo dalee ko si cati baaraam yi ba dugal conc bi ñeenteelu farata bi mooy nga masaa sa bopp bi yëpp foo tàmbalee baax na waaye daal na bopp bi yëpp mat juróomeelu farata bi mooy nga raxas sa ñaari tànk ba dugalaale dojoor yi juróom-benneelu farata bi mooy nga gaaw liñ ci jublu mooy nga bañ a yéexee raxas benn cër ba cër ba ko jiitu woon wow ci lu dul ngànt juróom-ñaareelu farata bi mooy nga bomb ko bomb liñ ci jublu mooy nga jaare la sa loxo ci kaw cër bi mu ànd ak ndox mi kon loolu mooy juróom-ñaari farata yi njàpp ci ngir gi nga xam ne mooy ngiru imam Malik bi nga xam ne moo wesaaroo ci suñu réew mi incha allah ci beneen jotaay bii di ñëw nag dinañ taxaw ci yeneen mbir yi nga xam ne ñu ngi koy def ci njàpp te ngir gi jàppeewu ko farata ndax farata la wala déet lu mel ni gàllaxndiku lu mel ni soraxndiku lu mel ni masaasay nopp ngiru imam Malik jàppeewu ko farata sunna la ko jàppee dinañ taxaw nag ci wax lan moo ci gën a wér ndax loolu farata la wala du farata ndax am na yeneen ngir yu ko jàppee farata ndax loolu farata la wala déet dinañ ci taxaw ci beneen jotaay ci ak leeral buñ jàllee loolu incha allah daal di dëgmal li aju ci sunnaay njàpp kon li nga xam ne moo jub ci kàddu yi ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ko yàlla boole defal ci suñu balance yiw li ci dëng yàlla nañ ko borom subhanahu wa taala jéggal wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam